réalité te loolee nag foog ñu jàppale suñu baykat yi. ndax nag bu ñu bayee ba noppi bu fekkee dafa na tàggatémbe seen i loxo ñu koy gas di suul bari na fii waaye nag bu ñu demee ba naan soble mbay mi ñu ngi koy yokk tamit nag boobaa dinañ xoolaat consommer local bi ndax li ñu bayee ci réew mi ak la nga xam ne peut-être moom la ñu jéggaan ni warees naa mën a wuute njëkk donc consommer local bi loolu du ko encouragé nañ ci bàyyi xel bu baax sama mbokki mool yi ma leen di nuyu ndax ñoom it ci tabaski la ñu bokk ñu ngi biir géej fu mu nekk nii mais xel yaa ngi ci suuf donte ñu ngi ci ndox mi biir géej tëmb nañu mais xel yaa ngi ca kër ga ci suuf nii nañu leen bu baax ah. daanaka ma ne sañu ko door 7h52 ak nag yéen a kaay groupe des médias tribune mu ñëw ci la revanche noonu la ko tuddee bu doon af film tey jii affiche baa ngi nii affiche bi moo di ñaari kaay yi nga xam ne moo di Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade nee nañu nag ñoom ñaar mënuñu bokk ci ay élection Karim Meïssa Wade moom sax moom waxuñu bokk ci ay élection waaye teg tànkam Sénégal da koo të ndax ba mu demee ba léegi woote téléphone WhatsApp est-ce que mi ngi woote téléphone wala ñenn ñi lay woote téléphone. am na ñu muy woote téléphone. waaw donc mënul def appel kii. am na benn ancien xaritam nag bu mu gëj a woo. donc Karim Meïssa Wade nee nañu wuyul ñi lay woo. waaw Mame Diarra Fam wax leen Karim Meïssa Wade mu wuyu ñi koy woo parce que moom fi mu nekk nii WhatsApp bëgg a gérer parti bi à distance day metti. Waré Sarr moom dina ko woo moom. sama yaay ji Waré Wade Sarr Karim Meïssa Wade dina ko woo dina woo Mame Diarra Fam dina woo Gallo Tall certainement. dina woo président Doudou Wade ak kan. waaye xam naa Cheikh Dieng moom ak. donc woowutu leen filtré. Mayoro Faye filtré. moom yëpp Mayoro Faye. filtré. ñoom kay foog non ñi Karim filtré bari na si rawatina si tabaski ji ñu toll. ñi mu naan yónnee xaru tabaski di leen filtré. ayca Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall fu mu nekk nii dañu fës ne jaar na ci coalition Yewwi Askan Wi ngir nag seen droit yi ñu foqati ñu daal di koy jëlaat ngir nag mën a bokk ay élection fii ci réewum Sénégal li ci kanam nag rawuli gët. attention à la galère du surlendemain donc nag tabaski bi mu tax bu tabaski ji passé boo nelawee doo yandoor ndax nag bu ñu fàtte ni tabaski bëri nay charge lool bëri nay dépense dina jaral ñu bari ñu nga xam ne dañuy lepp am ñoo xam ne seen soxla dana leen xar mu ndaw bi du dugg ci kër gi waaw mburtu yooyu du dugg ci kër gi baali la bëgg wala lan am kuy wala tulaabeer wala lan wala kii tap azawat waaw am na ñoo xam ne xale yu jigéen yoo xam ne boo leen lee tàpp ñu duñ ko jël te xam ne tàpp daf bëri ndawal donc mais lu mu jëmante doon kurti bëgguñu ko mburtu bëgguñu ko donc nag ñu si ba dañuy jaral ñu dem di leb jigéen ñi dem di àbb ji lebi ji greffage góor ñi mu jaral leen lu ne ngir neexal kër gi en tout cas bu tabaski ji passé nelaw bu yàndoo daf leen yi të wala dootuñu wuy téléphone ñenn ñi ndax leb nañu bor wala ñuy dëkkee di laaxatu donc bàyyi leen ci xel bu baax après tabaski dafay am tabaski bi daanaka bu ñu reyee xar mi ba pare rek tabaski bi jeex na tabaski ak ni ñu koy waajalee foofee si Pikine njombe li nga xam ne moo fa am yéenekaay bi ñëw na ci ndax nag benn mécanicien bi si boppam moo fa faat benn jaaykatu xar di yéenekaay bi dikk na sax ay témoignages charte nationale sur le dialogue social Innocence Ntap Ndiaye xam nga ne daf say def ay jéego bu conseil du dialogue social moom si boppam professeur nee na faw nag ñu tëggaat ko réforme yi il faut ñu defaat ko jëm ci li nga xam ne moom mooy charte nationale sur le dialogue social moom yéenekaay bi dikk na si Diagne Sy Mbengue sa Tivaouane xam nga ne moo nekkoon maire ba après Demba Diop Sy l'honorable député daal di koy fay gagné waaye terewul nag mi ngi samp dëndëm ba léegi ndax comité électoral bu département bu Tivaouane Benno Bokk Yaakaar moom ci boppam moom moo ko jiite sunu mbokki chrétiens yi ñu ngay rafet lu baax nañu yeesalaatee cathédrale bu Saint-Antoine de Padoue donc foofee sa diwaanu Ziguinchor yéenekaay bi kon ponk yooyee bu si nekk faram-fàcce na ko boo leen ci bëggee am lu leen leer rek jënd leen yéenekaay groupe des médias di Tribune le vrai journal bu Momar Ndiongax nag Abdoulaye Mbow dafa dikk ci embargo contre le Mali xam nga ne sanctions yi teggi nañu ko yenn sanctions yi en tout cas ñu ne perte bu mag la si Sénégal dund perte bu mag bu nga xam ne nii buñ ko doon xayma ci koppar wax fa dëgg neex yàlla kenn du xam nu mu toll njëg yi ni mu yokkoo njëgal li nga xam ne moom mooy xar yi njëgal ndugg mi yaa ngi koy wax sànq soble beex pomme de terre bi fu mu nekk nii nag consommateurs yi guddi gu bët setagul la ñu nekk dañoo dem ba si dëj dëpp gi am na ñoo xam ne dañu yor seen xaalis mais xamuñu sax nu ñuy def da ngay gis ku xëy saa su ne gàddu sa benn 80 000 boo demee marché da ngay oññeekuwaat wala nga dem daral ba oññeekuwaat ndax gisoo xar mu nga xam ne nii man nga ko jënd donc ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe nag nañ ci bàyyi xel ñu jàll ci Walf Quotidien dafa ñëw
ci transhumance vers Pastef Sonko s'accommode du système fu mu nekk nii ñoom ñi nga xam ne ñoo doon bañ système bi fu mu nekk nii ñu ngi nguufaan système gi ñu ngi ngoy jafandu ci système gi li ñu naan jafandu ci mbay ñu dañoo jafandu ci système bi ngir mën a jàll fu mu nekk nii yéenekaay bi loolu la dikk na également si Eugénie Rokhaya Aw jiite woon CESTI yaakaar naa ne bu may taskatu xibaar yëpp dañu nekk si sëngeem ndax ki nga xam ne mooy la doyenne jiite woon CESTI nu mu génne àdduna donc jaale nañu ko de rendre nañu ko hommage ñu bëri yëkkati nañ seen kàddu wax liggéey bu rafet ba nga xam ne jot na ko def ci kër googee le témoin yéenekaay yi dafa ñëw ci ba tey embargo boobee ñu yëkkati sa Mali CNP mooy patronat bi ñoom nag fu mu nekk nii doonte rafetlu nañu ko mais ñoom seen xel mi ngi dem ci dégâts yi nga xam ne mbir mi moom la sooke ndax nag ñu toog ay juróom-benni weer liggéey bi doxul rawatina ñi nga xam ne ñoo si doon liggéey transporteurs yi donc nag ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci conteneurs yi ay jafe-jafe képp la ñu ko dundee marché HLM moom soxna Sidi Awa Coulibaly moom nit ñi di dem di nduggi moom mu dem gàddu saagu jàmbur ba nga xam ne nii 5 millions moo ca ne moo tax ñii di gàmmax ñuy raas jéem duñu benn waaw moom Awa Coulibaly mii def na kawteef fu mu nekk saagu jàmbur boo jël bu def 5 millions nga gàddu ko di daw yóbbu ko dina yéemi trop nag te xamuñu ne léegi marché yëpp ñëpp boutique yëpp dañu am caméra de surveillance ak kër yëpp boo xefee oto yi sax dañu am caméra de surveillance léegi ak kër yi Sud Quotidien dafa ñëw ci calendrier républicain yi ak ñi nga xam ne ñaari at rek moo des ñu dem ci présidentielle ndax 2024 egsi na ba noppi donc coow li léegi mu jeex li ko sunu maam Jaga Mbay doon waaye coow li léegi mu jeex coow li sipalub teen bi gaañ amul baak la donc yéenekaay bii di Sud Quotidien dikk na ci Macky Sall moom nee na kenn du ci dellu ginnaaw calendrier bi dañu koy respecté jàpp nañu ay date ba noppi keneen ku jàpp aw date nag jàppal ne yaa boobu sa bosa mais date yi ñu jàpp nii dañu koy respecté donc bien boo ñu xam loolu ministre de l'éducation Talla da nee na moom 17 élèves yi impliqué ci caxatee ak lycée bu Yoff bien boo ñu xam ne nañu waajal te xam ne yet bi day dal seen kaw de sanction yi mat sëkk la ñuy teg seen kaw source a dafa ñëw ci Yewwi en réunion cruciale nag ñoom waa Yewwi fu mu nekk nii dañu amal ab ndaje tey jii si mardi bi donc ngir teg seen plan jëm ci nga xam ne moom mooy législative yi donc ñoom ci boppam ñi ngi nekk ci wàccaay li ngir dem ci terrain bi fekk jaaskan wi ndax nag fi ñu jëm dafa laaj renfort sama mbokkum tëngéej bi sunu naataangoo taskatu xibaar la Nafissatou Diouf moom ci boppam dikk na si waxtaan wu yaatu mu sekk ak Source A nee na boo demee Tëngéej booy seet responsable bu nga xam ne moom moo gagné centre de votam centre bu nga xam ne muy bloc scientifique centre traditionnel la centre bu école Colobane ak askan ba nga xam ne ñoo fa nekk moom ci boppam moom moo ko fa gagné moom moo na mu ko daan gagné noonu la continuer di ko gagné te local yi ñu génne moom moo ko gagné donc foofu dafay wan ne foofu fiefam la moom Nafissatou Diouf yemu sax nee na nag ñoom ñoo gagné Diamniadio sa Tëngéej ñoo gagné Bambilor te législative yi ñu dëgmal dinañ renverser tendance bi ndax nag dinañ gën a wanewaat seen bopp xam nañ ne erreur amoon na ci local yi pare nañu pour joxantewaat loxo wan président Macky Sall ne kon Tëngéej seen Tëngéej la Nafissatou Diouf ba tey ci Source A nee na ndaw yi nañu bàyyi xel bu baax am na ñoo xam ne ni yeekatu fitna lañ am na si ñoo xam ne nii bëgg luñu leen jàmm am na si ñoo xam ne nii la ñuy woote nekkul si ñoom kon nag bu ñu bàyyi xel bu baax xaw am tuuti conscience waruñu mën a topp ñooñu nañu xam ne Sénégal lu ëllëg Sénégal lu ndaw ñi la donc benn ndaw warul mën a uyu kuy woote si ak yàq Nafissatou Diouf mooy wax loolu ci yéenekaay bi waxtaanu yaatu nag la seq ak waa Source A ñu jàll ci Seydou Sané le quotidien élection sa diwaanu Ziguinchor Seydou Sané yëkkati na kàddu nee na Benno masul perdre ci législative yi donc ne leer foofu du ñu ko ñàkk nee na nag moom ak Ousmane Sonko bokkuñu vision bokkuñu doxalin agence conciergerie bi nga xam ne moo waral coow li ñoom ci boppam xam nga nee nañu wax fa dëgg ne yàlla mbirum ñi naan luubal la jublang la lu mu ci manti doon 74 xam nga 79 ñu waroon yóbbu mujjee ñoo dem mais xam nga fii nii à ce niveau là procureur fii daf fi war a intervenir parce que xam nga lu tax Mambay ayca mënoo ne ay nit dama leen di yóbbu Màkka te nga xam ne portail bi nga xam ne moom ngay inscrire nit ñi bu duggee non si bu duggee ak bu duggul yow xam nga loolu benn la xam nga quota bi nga xamante ne nii moom nga am xam nga lan nga war a mën a yóbbu xam nga lan nga warut a mën a yóbbu kon ñoom xamoon nañ bu yàgg ne ñii mënuñu dem
mais mënuñu quand même chaque année ay nit ak dem màkk nu mu nda ko nit ñi di teg tàggoo def lépp nga ñëw ñu ne la non mënoo dem xam nga la moo ci am loolu arnaque la tudd te procureur dafa war a intervenir pour que yu mel nii dootu fi amati jël xaalisu jàmbur tamu leer ne doo ko yóbbu après nañ leen mujj oui nañ leen rembourser mais après rembourser après lan pour après ñu defaat les mêmes actes il faut qu'on en finisse. nañ ci bàyyi xel bu baax parce que boo jëlee xaalisu jàmbur pour mën a respecter say engagement la. ñu ñëw ci l'observateur ñëw na ci li nga doon waxtaanee sànq Mamadou Fofana ak réaction bu Moubarak Lo Momar Ndao bu Ascosen jëm ci njëg yi nga xam ne dafa jóge ci benn ñu daal di koy doublé njëgal soble seer pombiteer bi fu mu nekk nii ci réewum Sénégal cher na lool bu fekkee xarmee cher ñu koy jooy noppeeguñu fu mu nekk nii bi boo ngeen gën a taral jooy yi ndax nag soble beex pombiteer bi dafa yokku de bi boo ñu xam ko lancé na gaa ñi saako sa xarit bi Mamadou Fofana moom nag mi ngi si Pastef daw nee na daw ci dara xuus na ba mu sës mi ngi ci Pastef ku bëgg na ku bañ tamit yoonam nekk si moom bëgg na ba noppi donc mi ngi ci Pastef L'As Quotidien dafa ñëw ci casse-tête chinois bi nga xam ne père de famille ñu ngi koy dund diggante xotti yére diggante jënd xar diggante ndugguma diggante greffage ba soxna si waraam fu mu nekk nii waajur yi sonn nañu lool liñ koy dundee metti na ñu jàll ci 24 heures dafa ñëw nee na dafa 24 heures dafa ñëw lu ma ci war a tànn parce que actualité bi dafa Habib Niang ñëw nee nañ yokku na famille bu APR accueil du mouvement Sénégal d'abord de Baba Sankara donc Baba Sankara pare na pour liggéey ak ki nga xam ne moom mooy Habib Niang ngir nag ci Sénégal mais ma noppi it jëm ci législative yi donc moom it ni ñu koy waxee sànq rek ak sama waa ji Tivaouane Peulh législative Tivaouane Peulh ñàgg les mises en garde des jeunes d'Ibrahima Sissoko bokkoon na ci candidat yi ci local yi foofu. Ibrahima Sissoko ndaw la. alors Le Soleil nee na ngeen def seen dédicace ak ñawkat yi ku si nekk sa ñawkat tailleur de costume africain xam naa ne Mohamed Bozar la kii di wax man su ma neexee ma ne Lamine bu nekk boulangerie Médine. su ma neexee ma ne Famadi. su ma neexee mën a Bamba Sow design donc ñu bëri ñu nga xam ne ñu ngi may ñawal nuyu naa leen loolu Amadou Diaw daa fashion ñoom ñëpp dañu may ñawal donc waaw man soo gisee li may solo ku si nekk di wax donc ñoom ñëpp dañu may ñawal donc maa ngi leen di nuyu bu baax ci tabaski ji waaye gisaguma benn ñaw tabaski yow na ko dédicace man de dama du Beaux-Arts damay redoubler de foofu non man tabaski bi moom garaaw la sa maître ñaar téeméer bu xale yi solo rek amul benn problème c'est l'essentiel. C'est l'essentiel mais vraiment man damay gërëm Souley Diouf. moom dafa bëri ñu koy solal. waaw non moom dafa jël tissu boo xamee ni xam naa ne suñ ko doon peese ci marché bi dina cher loolu. yónnee ma ko ne ma mooy sama wàll ci tabaski bi tissu bu rafet macha allah. ndoo fashion ndoo mbur sama benn mag. moom si ñawkat yi la bopp. Adja na fi fay ma koy ziar bu baax a baax. ziar nañu leen yéen tailleur yi am leen morom de bu dul woon yéen du baax de ayca kon nag Mamadou Fofana ñu bàyyi la nga def titre yi. directement ayca directement. ayca xibaaru juróom-ñetti waxtu yi bokk na li ci gën a fës waa Aar Sénégal xam ngeen ne mooy Thierno Alassane Sall ak ñi mu àndal gannaaw Tamba ni ki démb nag ca Kolda dañ leen a aay li nga xamante ne nii moom mooy doxum nemmeeku gañ doon amal ndawal buur nag moo def li ni mel nee na la mu gàdd seen ndodd moo di ne gaa ñi def ñu lu dul ab propagande. tabaski bi dana lolli fële na le mun naa njor tes ne dina lolli fële ca Rufisque te Tëngéej ndaxte nag la fa nekk ci ay xar sakkan na lool dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo taxul waa Tëngéej am xar njëkk ñaata lañ wax